NIAKKA kadanga wedanwa teranga fa enderna ndeysan jegama yaay ta faxlol jiranga ta wadna min fuxanga ta yala ngorma ñowa to ngorma ndike yo bere ndeysan jegama yaay ta faxlol nda didam we jegna yaay to mbaxire
Jibril gaal waay Amar ana la affaire daa jeex waaye li gars yi du wax dara gars yi waaw ana yeneen ni Amar ana yeneen aturer nay di jondu mak sama jey guy galis na day mbër jàngil bëre yàgg dem na la ñaam poto waay ndara nga benn yoon champion nga ndeysaan ma way ma ko yaay njaat ma ko yaay podi ñaam ma ko yaay birang wana la man ndeysaan ma way day mbër jàngil bëre yàgg dem na la ñaam bilaay champion nga wata bopp yàgg dina baax wala ceer woon naa la du ma taay di la waay ndeysaan waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi ñuy suivre Ñàkk Caaxaan TV sur internet à travers Facebook ak YouTube nuyu naa leen beneen yoon tey ñu dellusiwaat fii ci route de Boune école de lutte Boune Mbolo jël si fi champion bu mag muy Paul Maurice numéro 2 am bés bu mag la 4 décembre war a dajeeg Baye Wally bu écrit Lebu gi Paul ñu ñëw fii fekk ko ci école écrit Boune Mbolo ànd seeg ñoom Petit Ñaag seen coach si Thier ak ñoom Cheikh Fall Maladio waa écrit bi yëpp ñu ngi si ginnaawam Paul ñu lay nuyu. waaw Ñàkk Caaxaan ñu ngi lay fay di nuyu Sénégal yëpp di nuyu ñi fi toog bàyyiwuñ kenn champion yi fi toog yëpp waaw ñun ñoom Petit Ñaag Jackson do gaayam bi ñoom Maladio waaw di ko félicité ci victoire bu mu am démb di ko ñaanal yàlla ko ndam na jik di nuyu waa Boune ñëpp di nuyu diaspora bi encore waaw siyaar ñëpp waaw. Paul nga am bés bu mag la 4 yaag Baye Wally Paul mën nañoo xam nan la préparé combat bi nan la koy waajalee. waaw préparation bu rëy lañ ko préparé ànd ak waa école de ànd ak waa Boune Mbolo ànd ak ñëpp daal xam nga waajal ko entraîné nañ ñëpp lu mu war daal def nañ ko liñ doon def benn ci combat yi passé yokku nañ ci fukk di waajal combat bi xeebuñu ko benn yoon ñu waajal combat yi mosuñu ko waajee combat di ñaan nag suñu borom mayuñ ci ndam quoi. Paul est-ce que xam na adversaire am Baye Wally Paul xam na ko. waaw Baye Wally xam naa ko damay seetaan ay combat am xam nga mu ngi def carrière bu baax waaye dina ñaan yàlla may ñu ndam ci kawam ñoo ko gën a soxla combat bi ndax xam nañ fi ñu jugee xam nañ fi ñu jëm te itam xam nga waa làmb ji xam nañ ñu ngi ñuy xaar nan la ñuy ñëwaatee bu ñu ñëwaat dañoo war a wane suñu bopp wane ñu xam nga fi ñu jugee xam nga jumte moo ci amoon rek waaye dara mais ñu ngi gën a rectifier erreur boobu incha allahu rabbi la kat bu neexee yàlla. mais Baye Wally xale bu tàng la de mos a daanu de. lu mu tàng maa gën a tàng lu mu tàng maa gën a tàng yaakaar naa ko xam Paul xam ne amul caaxaan ci dara bu arbitre bi faire foo taxaw mu fekk la fa loo tàng di nga xeex di nga bëre incha allahu rabbi. Paul lan lay wax gox bi yëmbal route de Boune Kër Massar ñëpp ne ci ginnaawam lan ban kàddu ñaax la leen ñaax pour bis bi la kàddu. waaw di leen woowaat rek di leen wax ni seen doom seen xarit xam nga seen mbokk moo xewlewaat di leen waat ñu jàpp ci lakkaat ndax lakkaat nekkul lakkaatu Paul lakkaatu waa Boune yëpp la ndax ñu ngi xool kii ku daan di ciy bëri xam nga mbëri ciy bëri xam nga ñu ngi fi ñaari mbër lañ ci am kon di woo waa Boune ñëpp ñu génn ñu support ñu xam nga ñu indi ndam li incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla waaw. Paul lan lay wax waa écrit bi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite tey ñoom Petit Ñaag comme Cheikh Fall Maladio yooyu xale yi ne si ginnaaw yëpp. waa écrit bi moom amul lu mu leen di wax di leen gàcc ngaalam di leen jërëjëfal parce que combat bu amee ñëpp ciy taxaw liggéey bi rafet na ñëpp ñuy xàccandoo di dóorandoo xam nga amul benn xarme yàlla wax dëgg si yàlla rawatina suñu champion Petit Ñaag xam nga ñëpp ciy jàpp ba am na mbër yoo xam ne dañuy gis suñu ànd bi nu mu rafetee ñuy ànd di ànd ak ñun kon loolu xam nga xol yi rafet moo ko mën a xol yi booloo xam nga di leen ñaanal ku nekk li nga bëgg ci làmb yaa ko xam yàlla ko suñu borom defal vraiment ànd bi rafet na xam nga entraînement bi collectif bi vraiment dañ koy rafetlu trop billahi wallahi taalaay xam nga ku ci am combat gaa dañ ciy jàpp ba nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci ñëpp lay yéenee ndam suñu borom mag moom mooy maye quoi xam nga ku sañoon doo ñàkk te ñu lay yóbbu isaat tamit bu ñu sañoon doo ñàkk xam nga kon donc dañuy gërëm ñëpp rawatina Thier day bàyyi yiteem yëpp ñëw jàpp ci combat yi entraîneur di ñu teg lu métti te réewul dañ koy mbalak lu ne lañ koy xam mais teewul bu jàppee du bàyyi 5 heures mu ngi fi di ko ñaanal tamit lu mu bëgg ci àdduna moo xam yàlla na ko suñu borom defal vraiment ndax lu muy def yombul am na ñoo xam ne ñu ngi fi xam nga taxaw na di ñu seetaan te teewul moom jàpp na ci bu baax kon ñu ngi koy ñaanal tamit moom lu mu bëgg
ci àdduna moo xam yàlla ko suñu borom defal daal lu kawe njortam waaw. Paul lan nga wax sa adversaire Baye Wally mu ngi lay seetaan ci ñàkk caaxaan TV lan nga koy wax. waaw li ma wax mooy mu waaj rek moo xam ne moom bu ñëwee ma ñëw bu ñëwul damay ñëw arbitre nee na fer bu ñëwee na ma toog na tax xaar ma incha allah moom arbitre bu ne fer lamba ji day jeex bu neexee suñu borom waaw kon ni ma doon defee woo waa buun rek comme ni ma ko waxee woon sànq bàyyiwuñ kenn xam nga combat waa buun la xam nga ñu ngi ci woo waa buun yëpp rawatina di woo tamit waa Pambal sama mbokk yi fépp fu waay nekk maa ngi lay woo combat nga jàpp ci xam nga xam na ni seen doom moo ayee mbëru tund bi moo ayee ñu ngi woo waa Pambal xam nga rawatina waa Morla xam nga Taïba Ndiaye waa Tivaouane bàyyiwuñ kenn gox bi daal ñu ngi leen di woo bàyyiwuñ kenn di leen wax ne seen doom moo ayee ñu ngi woo ñëpp rawatina waa Pambal fu doomu séeréer nekk ñu ngi lay woo daal nga ñëw jàpp ci combat bi di ci woo nag monsieur le maire xam nga Adama Sarr mu jàpp ci combat bi parce que xam nga ñu ngi koy woo di booba léegi mais ñu ngi koy woo mu jàpp ci combat bi xam nga dañoo war a jàppale nañu jàppale xam nga ñu ngi koy woo daal ci combat bi mu jàpp ci bu baax xam nga mi keñi bu Pambal be nag mi si kenn daa xulala eno be 100% Paul bi mi si kenn xam nga mi be connect daa xulala eno be kaaj ko combat ne unone xam nga ku raw yaa ko daa ñaa daloo yi dan bi jëf mi si kenn waaw duña bësee xam nga bargoro babat panjenu xam nga Pambal kiwi njalkiñ xam nga ba jafuñ mi si kenn daa xulala eno be mi wara ɓeera combat ni inshallah rabbi waaw